Salaam alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk julit ñi, Abdoulaye Diop Gandi Gall moo ñëw di leen defal vidéo ba léegi daal xam. Abdoulaye Diop Gandi Gall ko soxla ay numéro contact am 77 672 33 84 77 672 33 84 77 396 47 86 76 681 63 63 76 681 63 63. Ku bëgg ko la seetal ci téléphone ak foo mën a nekk ci àdduna, bu soow yàlla boo wootee def na ko, def na la seetal ak loo bëgg ku la ko seetal mu mën a doon la. Yaa xam tukki la, yaa xam koo bëgg a takk la, yaa xam nga bëgg booleeg nit teeni alal ngeen def associé liggéey dara wala nangam nangam, yooyu yëpp loo ci bëgg a xool rek ak yi ma tudd moom seet moom dafa bari mais dafa yaatu. Loo bëgg a seet rek, loo mën a doon rek maa la koo seetal incha allahu taala ba mu leer la. Wala nga réer sa date de naissance comme suñ ñun suñ mbokki bool bool yeeg Saalum Saalum yeeg jëm àll bi nga xam ne duñ déclaré, nga xam ne sa date de naissance xamoo ko te bëgg koo xam. Yooyu yëpp boo wootee dinañ la ko mën a génneel incha allah, génneel bisu sa bisu judd baag say saraxa sa yëpp ñu wax la ko incha allahu taala ba mu leer la soow yàlla. Yooyu yëpp danañ la ko mën a seetal incha allahu taala. Kuréeri biddiwam wala burjam muy siñam yëpp danañ la ko mën a leeralal ba mu leer, wax la yu baax ci yow, bis yu baax ci yow, say couleur ak sa yëpp ñu wax la ko incha allahu taala. Tarawaa nag ñi nga xam dañuy wër tur yàlla, tur yàlla bi déggoog yow ak yooyu yëpp soow yàlla may na la ko tegtal ba mu leer la nañ incha allahu taala. Boo jàppee rek diir bu gàtt nga laa di gis résultat incha allahu taala. Wàllu garab yi itam bu leen ko fàtte, Abdoulaye Diop Gandi Gall fajam cosaan ni bu leen ko fàtte. Képp koo xam dangaa nekk Dakar wala Touba boo wootee itam am jàngoro ju mën a doon incha allahu taala. Boo wootee dañ la wax suñuy garab fu mu nekk ci Dakar ak Touba, nga dem fa jël say garab, fu la gën a jege nga dem fa jël say garab. Am na ñun Dakar, am na Touba ci ay place yu wute yoo xam ne xëy na boo wootee dana am bu la ci gën a jege, am buñ la tegtalee rek boo da ngay dem ba yow jël say garab incha allahu taala.